xam ne moom laa di wax mooy defar jaam. xam na tey moom la Cheikh Moussa doon ñëw wax ko bu mel ne lu yees te du lu yees ñu xeeb ko benn baat bi laa ilaha illallah wallahi baat boobu moo raxas xolu jaam baat boobu ci la caabi àjjana nekk jaam boobu rek mooy islam leneen leen ko foo ba tax ngeen baral ko ba tax ko deful sax ngeen xeeb ko loolu sariyatu la bokkut ak islam benn baat la muy baatub laa ilaha illallah sooy bokk loolu foo ñu lant ci biir waaye duñ ne waa kër Cheikh Moussa yi rek daw leen yàlla yi rek daw leen da ngeen di toog ñu waxtaan léegi ñu ngi ci télé yi ñu ngi ci rajo yi foo ñu woo ñu dem ñu toog ñu waxtaan ngeen xool ndax li ñuy wax tegu na ci alxuraan wala tegu na ci sunna wala tegu na ci waxu mag yi waaye wallahi ñu leen di seetal ci magu yàlla xale yi li ñu fi woote wala wooteeb Cheikh Moussa bii wooteeb Sëñ Tuubaa la génnul alxuraan génnul sunna ndax sangam ba dafa waxoon ne lépp loo xam ne waxal nañ ma ko nga xool alxuraan nekk ci nga xool sunna nekk ci mën Sëñ Tuubaa dañ ma ko sol léegi la jamono nag neex ku nekk naa Sëñ Tuubaa nangam waaye génnul alxuraan ak sunna te Cheikh Moussa nee na tànk ba gaaw na bar na waaye bu teggee ma teg royu ma rul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbir mi loolu la rek ñett daanaka ñëpp dégg nañ ko mbir mi kay mooy bañ a dawante rek ñu toog waxtaan laa ilaha illallah kalimatul xaq laa ilaha illallah kalimatul ixlaas laa ilaha illallah kalimatul tawhid laa ilaha illallah kalimatul jaja laa ilaha illallah kalimatul ulaya laa ilaha illallah miftaaxul janna man xaala laa ilaha illallah muxlisan bi xalbi daxala jannata moo di islam bu ko kenn foog ci leneen nekkul feneen islam mooy tudd baatub laa ilaha illallahu ba sa xol bi set nga xam yàlla jàkkaarloog yàlla mucc àdduna mucc alaaxira lii nag moom rek moom dong mooral tànk yi mooral wax ji xam ne nit ñi dañoo xaw a gëlëm rek te loolu day am bu dul woon loolu yàlla du indi téeméeri at mu jadit kon lu ñu fiy def ndax suñu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn àjjuma seen diine lépp mat na tey kon lu nit ñi woote lu ñu fiy indi al ulama yi warasul anbiya yi borom xam-xam yi ñoo doon yeneen yi lu leen doon ba téeméeri at yu nekk loolu moom lañ leen di wax ne moo di islam mooy li jiitu ci jullit mooy xol bu set mooy tawxiid wallahi umbale ngeen njàmbe de umbale waa këram waaye lim leen indil moom la yonent bi doon woote daaru arxam daan tarbiya jaami ñuy jaayanteeg moom te ku dee dem àjjana su julli wàccagul war wàccagul